24 décembre 25 décembre 30 décembre avec Mouniang production loolu yëpp Mouniang li nu war a liggéey ak moom yëpp di ngeen ko gis ci Bantamba TV ñu ànd ak njabootu Mouniang production ànd ak Ndooy ñoom Papa Ndiaye Aïda Mbuub ak njabootu sëñ Modou Niang ñu fas yéene ànd ren liggéey boo xamante ni lépp luy yokk làmb la le 1er janvier nag mu doon daj dëpp comme ni ñu koy waxee mu doon combat boo xamante ni le numéro 1 des lutteurs ndax mooy le roi des arènes Modou Lo war ci daje nag ak ki nga xamante ni moo bëgg nag furli ay champion yu mag yoo xam ne nekk nañu Pikine kooku mooy Boy Niang combat boobu Gaston production taxawal ko ak Makan Mbeng mi nga xamante ni mooy doom ci Gaston tomp ci tànk yi baayam def ci wàllu làmb loolu tam le 1er janvier lay doon adduna yëpp di ko xaar maa ngi dégg léegi Fadam mu naan jour ji moyen kon bis la boo xamante nit ñi ñu ngi koy séentu waaye xam ngeen le 25 décembre tamit bis la ndaxte galaa la boo xamante ne nii Baba Diaw taxawal ko waaw ànd ak Abdoulahat Makan tamit ànd ak Abdoulahat yaakaar naa ne bari na fi ay promoteurs yoo xamante ni buñ dee tëgg làmb dinañ jël lu bari teg ko ci loxoom ndaxte lépp dina ko jaarale professionnellement dina ci liggéey bu rafet mbokk yi loolu bokk na ci li nga xam mooy actualité bi dinañ ci waxtaan actualité bi dinañ ci waxtaan ci diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé am na lu bees loo xamante ni mbokk yi xam naa ne li may faral di wax am na lu ma for ci weewu bëy ndaxte combat boobu macha allah boo moytul dina changer ay loxo yu mu ne te it ban ko appaloon boo moytul mois de juin la nar a am bu dee ni combat bi dina am mois de juin la nar a am benn Ama Baldé déposé na recours li nga xamante moo di certificat médical yaramam wane na ni neexul te it am na loo xamante ni nii Abou Ndour waxoon na ko fi ñu xas ko ci wax ko ci lu ne te boo xoolee la mu waxoon yëpp dëgg la te yaakaar naa ni feeñ na loolu tamit nan ci bàyyi xel Abou Ndour c'est un grand professionnel combat bi non seulement mi ngi noonu affiche baa ngi noonu le 30 juin la nar a am arène nationale mu di Gris Bordeaux Ama Baldé gis ngeen noonu ci kaw ñu bind ci alburaax li waral alburaax gi mooy Ibrahima Diop am na waxtaanu ñaari nawle yu mu waxtaan ak Baye Ndiaye ba combat bi léegi mi ngi ci loxoy Baye Ndiaye ci déggoo gu dox diggante ñaari promoteur loolu yëpp dinañ ci dellu si léegi am na yeneeni combat yoo xamante ne ni Baye Ndiaye bëgg na ko cee toftal ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux ndax combat bi Ama Baldé ak Gris Bordeaux bi dañ ci war a insister wala ñu tas ko ci digg bi jox Ama mbër jox Gris mbër yaakaar naa ne loolu te nekk na beneen solution boo xam ne man dama koy xalaat loolu lépp nag mbokk yi tey dinañ ci waxtaan boole ko ki nu invité mu di Siteu le grand champion moom la ñu invité dina dugg si léegi ñu waxtaan ci lépp loo xam ne jëm na ci carrière am est-ce que séntu woon na ni dina yegg si fii ci làmb est-ce que Siteu nit ñi xalaatoon nañ ban koy gis ak tuutaay bi mën naa yegg si fii est-ce que Siteu am na bëri bu ko mën a yóbbu ci les grands est-ce que du mbooloo mi mu am moo ko may li mu am ci làmb loolu yëpp mbokk yi bëgg nañ ci waxtaan ak Siteu waxtaan ak li nga xamante ni noonu la écurie ba doxe ñi nga xam ne ñoo ko baaxoo rek ñoo toog tey Fadam 2 mi ngi toog Babacar l'arbitre xam ngeen ni moom tamit dina wax ci lu bari loo xam war nañ ko waxtaane le ministre des sports l'actuel di Lat Diop moom nee na arène nationale dafa bëgg samp fa teg fa koo xam ne moo koy jiite un directeur professionnel bu fay toog ba pare promoteur yiy tëgg làmb ñuy fay daan nan fay bu njëkk mais Covid bi moo taxoon ñu arrêté ko Covid bi jeex na ñu continuer ba tey jii kenn du fay léegi solution bi ndax war na noo fay warunoo fay pénc mi dinañ ko waxtaane tey ndaxte Alaaji Mansour a ngi fi Diop moom tamit comme d'habitude ñu toog waxtaan ci làmb ak fi làmb toll tey ji naka noonu ak Baye Balla Mbuub mbokk yi tey loolu la ñu bëgg a waxtaane lépp nag ñu teg ko ci sportivité ñu teg ko ci jàmm waxtaan xool lan mooy indi solution ci biir làmb ji macha allah xale yaa ngi bëri événement yi macha allah dugg nañu ci weer woo xam ne d'habitude événement yu mag rek mooy am te xool nañ ne làmb ji bi mu ubbee ba léegi déjà 3 grands combats yu mag a mag am na fi ak yeneen yi ci topp yëpp
kon dina ñëw léegi ndaxte xam ngeen ni Jackson ak Sokh bu nu dajee bis boobu Serigne Ndiaye war